asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di bal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ni mbokk yi ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañ leen di présenté benn téere tafsirul quran boo am solo te kilifa bu baax muy Serigne Mouhamad Deme defoon ko bàyyi ko fi te mel na ni mbokk yi moolaat ko mbokk yi xam ngeen ne sharia mooy naanukaay bi nga xam ne ci leen mën a jële ak njub ci leen mën a jële ay jikko yu rafet amul beneen naanukaay ci lañ mën a tënke nit ki it ci ak gëm yàlla ci lañ mën a tënke nit ki it ci xam yàlla xam-xamu shariat xam nga ne mooy ubbi dëgg-dëgg xel xam-xamu shariat mooy tax nga mën a am xalaat bu sell xam-xamu sharia it bu wér mooy tax njuumte yu baree bari ak xuraafaat yu baree bari ak réer yu baree bari ak di li ñu tudde tatarruf fi diin yàlla mën na cee muccal mooy taxit nga mën a tegu ci siraatal mustaqim ndax borom bi subhaanahu wa taala li tax mu yónni ay yonenteem li tax mu bàyyi fi gaayam yu baax yi ak borom xam-xam yi bëgg ñu xam ko moo tax te ku ko xamul doo ko mën a jaamu moo tax sëriñ bu mag bi di wax wa min makaayidu iblisul lain saddul murid an taallumil mubin képp ku la woyofal xam-xam képp ku la ñàkkal fayda xam-xam xamal ne kooka saytaane la soo xam ne dana bëgg a sànk ndax li yàlla santaane soo ko jàngul doo ko mën a xam muy julli muy génn asaka muy jikko yu baax yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala santaane na ko ci diina te loolu mooy jikko yi lislaam loolu dañ koy jàng xam ko yar ci nit ki tënk ko ci mag yooyee nag nga xam ne ñoo àndoon ak sëñ bu mag bi moom Cheikh Mouhamad Deme rahmatullahi alayhi bokkoon ci bay ci waaram bu baax a baax mu nekkoon boroom xam-xam bu mag boo xam ne ñëpp xamoon nañ ko la njëkk a jàng nag mbooleem fànni xam-xam yi daan jàng ci réew mi yëpp yu jëm ci diina ak yu jëm ci luxa ba noppi daa ko jàngale tàmbale woon ko ci daara yi waay juróom bu baax wooyu muy Cheikh Yaasin Deme ak Cheikh Sëriñ Mbàkke Buso ridwanullahi alayhim ba mujj sëñ bu mag bi ci boppam dëxaloon ko njaareem ñëpp daa ko fa fekki ci gox yu wuute woote kilifa diine yëpp daa fi indi seenu njaboot ndax ak xam-xamam bu wér ak njàngaleem mu doy kon kooki bu fi bàyyee téere boo xam ne moom ci boppam moo ko tafsiral boppam kooku ak delluwaay la war a doon ci diine waaye ak balluwaay la war a doon ci xam-xam téere bii nga xam ne muy mawridu zamaan téere la boo xam ne bu tënku la waaye it bu matala la mbooleem looy soxla ci tafsir rek ma nga ci biir tey tamit jàng
ak am xam-xam ak dégg ak ràññee yooyu fi ne bu ci ne bokkul ak sa moroom. li taxoon mag ñi wuuteeg njàngalem léegi yooyu yëpp yàlla da leen ko boole woon ba noppi jox leen ko ba noppi ñu am ak ragal yàlla. moo tax seeni wax du yem ak waxi keneen, seen xam-xam du yem ak xam-xamu keneen, seenum njàngale it du yem ak njàngalem keneen. ndax téere bi boo ko jàngee li nga ciy jële day am solo lool ba ki nga xam ne sax yaakaar na ne moom day sori na ci xam-xam lool bu ko yëree dana ci jëlaat bind yoo xam ne bu yarutoon téere bi du ko am. ndax wolof yu wér yi ci nekk, njàngale mu wér mi ci nekk ànd ak basiira ak diraaya, yooyu yëpp ku yër téere bi danga ko ci xam. ak yu baree bari yoo xam ne réeroon na la ci tafsir boo yëree téere bi am na ci biir. kon Cheikh Mouhamad Deme yàlla nañu ko yàlla fayal. Cheikh Mouhamad Deme yàlla nañu ko yàlla fayal te pay gi sax du dakk mukk, ndax alxuraan ci boppam ku ko taxaw mu taxaw la. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne iqra'u al-qur'ana fa innahu yaati yawma al-qiyaama shafi'an li ashaabihi. te sëñ bu mag bi am na kilifa gu ma mas a nettali ne am na mag mu masoon a daxal ci barab pour mu jàngaleel ko alxuraan, ne ko nag lépp loo yittewoo dana la fa fekk. nee na ab diir alxuraan mel na lu ko jàjji, ne ko kon man alxuraan alxuraan mi tax muy jàngale guddi ak bëccëg, man alxuraan boobaa lan lay jariñ. bu daan ko koy wax ne ko lii la ma alxuraan wax. kon alxuraan mooy ashafaa, mooy arrafaa, mooy arrifaa. yal nañu ko yàlla fayal te fayal ñu sëñ bu mag bi te fayal ñu mbooleem kilifa yëpp. kon mbokki téere boobu mi ngi nii, képp ku bëgg a am ak dolliku te jàppe sa bopp boroom xam-xam, waxtu woo ko yëree danga am ak dolliku. képp ku bëgg tafsirul alxuraan bu wér boo xam ne day ànd ak basiira ak diraaya, boo ko yëree suñ borom def na ko ci.